asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yu topp site bii di Makkaan Bi TV. gannaaw bañ santee suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di leen baalu àq bu baax luñ jégal luñ yégul waaye di leen jégalu bu baax ci semaine bi passé nii, àjjuma bu passé nii, ñàkk gi ñàkkoon def waxtaan bi daa fekkoon ñi nekkoon ci ay itte yoo xam ne moo ñu tënkoon ba amutoon. waaye daal ñi ngi baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di jaal ummu islam yi yëpp Sëñ Fallu Jumaada moomu nga xam ne ku jàmbaaroon la ci maydaan bi ñëpp xam ko. waaye di ndokkeel umma islam bi yëpp suñu jàmbaar jooju muy soxna Ndata Cissé di donga Sëriñ Seexuna Cissé ñu ngi koy ndokkal di ndokkal Sëriñ Seexuna bu baax a baax. waaye tamit di ko ndokkalaale ci turu ashaabul yamin, ndokkeel boo xam ne nag day jëm ci umma islam bi yëpp, waaye jëm ci tariqatul muride bi yëpp, waaye jëm ci waa Touba yëpp, duggaat ci biir Mariana gi yëpp, waaye dem ba si Daaru Maarif nag gën leen a ndokkeel boo xam ne waa ashaabul yamin ñoo leen koy ndokkeel ci turu daar ji yëpp. ndaxte ñaari seen daara yi moom gis nañ seen taxawaay ak toqoo gi ñu toqoo, macha allah, ak taxaw gu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def. mu mel nii nag tey dañoo bëgg ñëw waxtaanee benn baat bu gàtt, waaye baat boo xam ne nag dafa am solo lool, bëri njëriñ lool, yaatu lool, mën ngeen a dund doomu aadama bi yëpp daanaka dafa taxañu ci biir baat boobu. arab di ko wax al masuliya, français di ko wax responsabilité. kon dafa nekk baat boo xam ne tamit buñ ko waxee noonu ñu wax ko masuliya wala ñu wax ko responsabilité, dimi baat bi lan lay wundu, loolu war nañ koo xam. mënut a ñàkk ñu xam baat bi lan mooy luxa bi ak lan ma istilaaha bi. moom masuliya masdar la boo xam ne dafa bàyyi ko ci fi'l bii di wax di firi sa'ala bi firi laaj na, ismu fa'il bi mooy sa'ilun di firi aji laaj, maf'ul bi mooy ku ñu laaj. kon dafa gongee ko ci sa'ala, waaye du masdar, waaye maf'ul lañ ko mooy ku ñu laaj, wala sàkku na ku ñuy sàkku xibaar lu ci moom. moom nag am na ay doyo yu bëree bëri, ay njëriñ yu bëree bëri. ci biir masuliya nag gannaaw ba mu nekkee baat boobu nag dafay làmboo mbir yu bëri. dana làmboo yedd, dana làmboo coono, dana làmboo saxal, dana làmboo weddi, gannaaw bi ñu la laajee ba noppi. léegi nag masuliya bu fekkee dañ ko wax na ci istilaaha naka lees koy xamle. bu dee si istilaaha bi nag moom dafa am ay taarifaat yu lim, waaye nag dañuy génne ci taarifaat yooyu benn rek mooy nit ki jëf mbir mi pour mu am résultat ak maanaam mbir mi nga xam ne da ko fekk mu yenu ko ba noppi bëgg ci am résultat, doxal ko ci kanamam borom subhanahu wa taala. kon loolu mooy istilaah bi. bu dee masuliya nag bu ñu demee ci alquran leeral na lu bari ci baatu masuliya ci téere bi ci barab yoo xam ne yu limu la. bokk na ci bi nga xam ne daanaka dafa généraliser ak yi nga xam ne maanaam dafay ñëw nekk xaas ci mbir muñ jëg la. fii nag masuliya bii may wax na mbir la moo xam ne dafa am fi nga ko jëg la, mooy la inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anu masula. mooy sa dégg bi ak ca bët yi ngay xoole ak sa xol bi ngay xalaatee, ku si nekk rek bu liggéey yawmal xiyaama suñu borom subhanahu wa taala da ngay laaj, masuliya lay nekk.
kon lii day wane ne doomu aadama yi mboolem li muy soppandiku ci dégg wala li muy soppandiku ci gis wala li muy soppandiku ci xalaat boo liggéey sama borom subhanahu wa taala dana ko laaj. ba tey amaat na beneen aaya bi wax ne sa tuktabu sahaadatuhum wa yusaluuna li nga xam ne moom ngeen a jëf ñu jàkkaarloo ñoom des koy bind nit ëllëgee yamal xiyaam des na ko laaj yaa ni mas yusaluuna mooy dañ leen ko laaj foofu boo ëllëgee yamal xiyaam ni nga xam ne mën nañ bind seen këyit. ba tey buñ demee ci masuuliye ba tey alquran waaye summa la tusalunna yawma izin anin naim ba léegi yamal xiyaama sama borom subhanahu wa taala dana leen laaj ana xéwal gum leen xéwalee ana xéwal gum leen xéwalee summa la tusalunna yawma izin anin naim dégg kon boobaa masuuliye bi ci li muy aju mooy xéwal avant mu yow sama la tusaluna yow may si ani naim sax da ngay tàmbale ci bopp saar ba alhaakumu takaasur xatta surtumul maqabir kalla sawfa taalamuun summa kalla sawfa taalamuun kalla law taalamuun ilma alyaqin la tarawunna aljahim summa la tarawunna ayna alyaqin summa la tusaluna yow may si ani naim doo ko ñëw mooy yéen bëri lante alal moo leen itteel bañeen tootoor rek dee ñu leen siyaar si bàmmeel waaye de da ngeen xam ëllëg da ngeen xam-xam gu wér da ngeen gis jahannama gis aynil yaqin gis gu wér léegi nag ñu laaj leen seen xéwal yi nga xam moom ngeen loon def kon xéwal gi yàlla defal ko seen borom subhanahu wa taala da koy laaj ndax da koo jëfandikoo ci topp yàlla wala da see sant yàlla wala da ko fàgg ci yoonu sariya wala da ko fàgg dafa jël xéwal gi jaarale ko ci yoon boo xam ne yoonu sariya. kon masuuliya ci alquran bëri na lool ba tey masuuliya biñ demee ci xadis tamit am na xadis boo xam ne siiw na lool nga xam ne moom mun naa tënk masuuliya yu bëri yoo xam ne dafay nekk ci biir mooy xadis boobu yéenu sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi dafa wax ne yéen ñëpp ku si nekk rek sàmm la te ku si nekk dañ koy laaj la muy sàmm te nag wal amiru ra'in wa rajulu ra'in ala ahli baytihi wal mar'atu ra'iyatun ala bayti zawjiha wa waladihi fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. xam nga hadis bu wér la te leer nañ ci leeral ay masuuliya doomu aadama bi ci li nga xam ne yàlla da ko ko togg ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa boole ci hadis bi ngir mbir yu bëri ngir boo xoolee day mel ni dafa bëgg a feddali solo si nga xam ne responsabilité am na ko ci ñëpp. ki nga xam ne mooy buur bi amir bi mooy Macky Sall mi ak sëñ daara bi ak ki nga xam ne mooy chef de quartier bi ak magu daara ji ak ki nga xam ne mooy chefu place bi ak ministre yi amaat ci biir dëkk bi at demet ba mu jeex ku si nekk day dugg si amir bi li nga xam ne moom lañ la sàmm la bu ëllëgee ñoom xiyam dang nga xale yow sama borom subhanahu wa taala lu mat di bàyyi xel ba xam yow président bi nga xam ne yow lañ jox nga ne yaa jiite réew mi ndax dangaa yoroon réew mi ci xaalis bi nga xam ne ñu ngi la koy jox mu nekk xaalisu askan bi danoon ko delluwaat si askan bi wala dangaa jël génn waale gi def tuuti ci askan bi jël say mbokk fal leen diir bu gàtt ñu yor xaalis bu du jeex ñi nga xam ne ñoo nekkoon askan bi jox la seen xaalis di sonn ci mbay mi di sonn ci napp gi di sonn ci mbënn mi di sonn ci courant bi di sonn ci ñàkk sécurité bi ndax yow da nga leen jiitee ci dëgg wala da nga leen jiite ci caaxaan ndax da nga jël ñi nga xam ne ñooy wax dëgg di leen tëj ci koso yi ñi nga xam ne dañuy wax caaxaan nga bàyyi la ñuy taxawaale wala déet kooku dana dugg si wàll amiru rain te buñ seetla ba seetlu réew mi dëgg ba dëgg nag mu neex a wax ak mu naqadee wax mu neex a dégg ak mu naqadee dégg mooy ñi ko jiite responsabilité bi ñu war a doxal dëgg doxaluñ ko buñ ko doxaloon wees nañ fii yëpp
réew mi ku am doole lañ xam waaye xamuñ baax doole ku am doole daal moom boo ko defee mucc boo amee doole mucc waaye ki nga xam ne moom amul doole moom la ñuy bunduxatal moom la ñuy toroxal moom la ñuy fekk ci këram ci biir njabootam jàpp ko waaye nag du Alxuraan wax nag i'malu ma shi'tum def leen lu leen soob nag waaye nag nu mu mënta met rek sa tuktabu shahadatuhum wa yus'aluun te nag bu fekkee da ngay def lu la soob nag Sëñ Tuubaa waxoon na man nettali woon na ci xekkam ye ca nax ju ne man fa'ala ma sha'a laqiya ma sha'a kon nag loolu lu mat di bàyyi xel la waaye sàmm la ci këram sàmm ci këram naka la nekkee sàmm ci këram loolu day duggaat ci yaa ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara wa quuduha an-naasu wal hijaara alayha malaa'ikatun xilaatun shidaad laa ya'suuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun mooy yéen ñi nga xam ne yéenay ñi gëm yàlla fegal leen seen ñooñ safar loolu masuuliya bu rëy rëy la mooy naka la nekk masuuliya bu rëy mooy bu fekkee soxna si ñu la jox ba mu ñëwee nga continuer ak moom di ko dundal ci sa alal di ko jox sa alal fexe diinaam di gën a yokk jikkoom di gën a yokk loolu lu ñu war ku nekk rek xam na ne ëllëg yomal xam nañu ko laaj ndax kii ba nga ko jëlee dangaa yokk ay diinaam yokk li ñu ko jox wala déet gannaaw gi tamit njaboot gi nga yor tamit amal nga ñem ëllëg masuuliya ndax tànnal nga ko waajur bu baax ndax tuddee nga ko tur bu baax ndax ba mu war a jàngal nga ko ndax yar nga ko ndax tàggat nga ko ci diine ndax li nga ko war a defal ba mu nekkee xale ci li nga ko war a jox nga ko wala déet yooyu ku nekk na xam ne ba léegi yomal xiyaam dees na ko laaj ba tey wal mar'atu ra'iyatun jigéen sàmm la loolu mooy ndax moom naka la toppee borom këram ndax ci ay waawam la daan dox wala ci ay diiram wala ndax bu génnaan daan naka sàmmul alalam ndax daan naka sàmmul njabootam ndax bu laan ko soxla dana nangu ndax daan na ko toggal togg bu baax ndax kooku jigéen ñi nekk boole nga am na sàmm ak doomam ji yëpp kon ku ci nekk rek sàmm la boole nga xam dees na la laaj li nga doon sàmm noonu te lépp luñ ko maanaam luñ ko joxoon rek danañ ko daaj lii naka la ko sàmmee nañ xam ne maanaam masuuliya biñ ko waxee amaana la mooy kóolli la boo xam sama subhaanahu wa taala moo la ko jox waaye boo liggéeyee ma xam danga ko lay borom inna aradna al-amaanata ala as-samaawaati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnahaa wa asfaqna minhaa wa hamalahaa al-insaanu innahu kaana zaluuman jahuulaa waaye doomu aadama dafa mën a doñ moo tax boo liggéeyee ma xam day xaw am problème ci amaana googu ba tey dañuy gis ni alquran ba tey waxaan na ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar loolu ba tey day tëddal ne ba tey masuuliya bu mag la ñun xeet bi mooy da ngeen nekk xeet boo xam da ngeen a gën ndax da ngeen a digle lu baax di génne nit ñi di tere nit ñi safaan bi te nit ki nag boo léegi yoma xiyaam lépp lu mu mosoon a nekk rek boo léegi des na ko laaj laa tazulu qadama abdin ata yusalu an umrihi fi ma afna wa an amalihi fi ma faal wa an maalihi min ayna iktasab wa fi ma anfaqa wa an jismihi fi ma ablah loolu yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nee na bu ëllëgee yomal xiyaam nit ki ñaari ndëggum yi duñ jàll mukk lu mooy ne dañ koo laaj dundam gi mu doon dund lépp ci lan la ko jeexal jëf ji mu doon jëf ci lan la ko jëf ndax lu yàlla gërëm la wala lu yàlla gërëmul la alal jim yoor naka la ko fàggoo jël naa fi nga ko dugal de naka nga ko fàggoo la ñuy njëkk a laaj doo ko xool alal ji fi nga ko dugal ndax dugg na wala duggul problème bu réy nga ak alal ji te lan la ko dépassé tamit mooy doo ko ñëw ak jëmmam ji ci lan la ko jeexa kàttanam gi mu yoroon ci lan la ko def kon masuuli yi dafa bëri lool rawatina masuuli yi alal
te ñaare da ngay gis koo xam ne bu amee alal yëg-yëg bi mu war a am xam ne yàllaa ko jox ñaaree loolu dagay ñàkk xam wala tax mu yor xam-xam dégg nga loolu ñu ëpp loolu da doon xaaru noonu da leen dara innama utiitu ala ilmin indiya lii daal sama xam-xam moo ma ko jox sama alal yi daal sama xam-xam moo ma ko jox kon masuuli yaa ngi noonu nit ku nekk nag am na li muy sàmm taw bi am na li mu war a sàmm ki nga xam ne mooy borom kër gi am na li mu war a sàmm ki nga xam ne may mago daara ji am na lu mu war a sàmm ci digganteeg ñi muy jàngal ki nga xam ne mooy njiital daayira bi am na li mu war a sàmm ki nga xam ne mooy njiital koñ bi am na li mu war a sàmm imam bi am na li mu war a sàmm borom dëkk bi am na li mu war a sàmm jàkte dëkkandoor am na loolu la war a sàmm seen diggante masuuliyaat yu bëri yooyu yëpp doomu aadama bi di ci dund saa su nekk bu dul ko bàyyi xel rek ci musiba lay dugg kon nañ ko baal xel bu baax ñi ngi wàccee foofu suñ kàddu di jéggalu bu baax mbokk yi lu ci rafet ngeen xam ne ci yàlla la lu ci ñaaw ngeen xam ne ci ñun ñi la di wax ne in uridu illa islam ma sadaqtu ma tawfiqi illa billah wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh